asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi tàmbaliwaat xibaaru météo yi jëmale ko nag ci jeexintalu nawet gi nga xam ne ñu ngi ko doon yëgal daanaka ba nega ni si démb ci bëj gànnaar gi ak ci diggu réew mi waaye nag taw yi dana wéy ci bëj saalum bi ak yenn gox yi jëm ci boori daanaka suufis Kaolack jëm ba Nioro diggante Nioro ak Koungheul bu loolu weesoo nag tàngaay la goo xam ne dina fa desandi rawatina ci diggu dëkk bi jëm nag boori penkook bëj gànnaar bu ñu xoolee nag ci li jëm ci boori Massat bi asamaan si dana wéy di leer ci boori bëj gànnaar gi jàpp nag boori Ndakaaru waaye niir yi danañ bëri nag ci bëj saalum bi jàpp diggu réew mi foofee nag lañ fay yaakaar ay taw bu ñu xoolee ci kartu tey gile mooy daanaka guddik àllarba gi gis nañ que ni ñi ngi yaakaar ay taw ci boori Casamance lu ci mel ni Ziguinchor Sédhiou Kolda ci guddik tey gile waaye tamit ci penku réew mi lu ci mel ni boori Bakel Tambacounda ak boori Kédougou bu ñu demee ba guddi nag ñi ngi yaakaar taw yooyu le wàlliyaan nag jëm ci diggu réew mi mu ci mel ni boori Fatick Kaolack ak boori Kaffrine bu loolu weesoo nag asamaan si dana dal ci yenn gox yu bëri ci bëj gànnaar gi jëm nag ba boori Ndakaaru température yi dana dalee ci ñaar fukki degré ak ñaar ci boori Podor jëm nag ba ñaar fukki degré ak ñeent ba ñaar fukki degré ak juróom benn mooy température bi fi gën a fës ci ñi ngi koy xaarandi ci boori Ndakaaru jàpp nag boori Sédhiou Kolda jëm Kaffrine ak penku réew mi lu ci mel ni boori Matam ak Bakel mu jàllee nag ba ëllëg ci àllarba bi ci bëccëg gi asamaan si dana dal bu baax ci réew mi yëpp rawatina nag ci boori bëj gànnaar jàpp nag boori Ndakaaru foofu jant bi moo fi gën a fës waaye bu ñu demee ba ngoon nag dinañ yaakaar yeneen taw yoo xam ni danañ ko nemmeeku nag ci daanaka diggu réew mi bëj saalumu réew mi rawatina boori Casamance jàpp boori Kédougou waaye tamit nag ay wis-wisal yoo xam ne dinañ ko yaakaar ci diggante Kaolack jàpp Koungheul ba bari Tambacounda li des ci dëkk bi yëpp daanaka tekkaaral lañ fay gën a nemmeeku gu ànd ak tàngaay nag tekkaaral gu ànd ak tàngaay ci réew mi yëpp tàmbalee ko ci sowu dëkk bi ñi fi xaarandi fanweeri degré ak benn ci boori Mbuur fanweeri degré ak ñaar ci diggante Ndakaaru jëm ba Ndar luñ gën a dugg ci biir dëkk bi nag température yi gën a kawe ñi ngi yaakaar fanweeri degré ak juróom benn ba juróom ñaar ci diggu réew mi waaye dana dem ba ñeent fukki degré ci boori Diourbel jàpp nag ñeent fukki degré ak benn ci Podor waaye ñeent fukki degré ak ñett la ñuy xaarande diggante Matam ak Bakel mbokk yi ci tënk rek asamaan sa loo xam ne dana dal ci bëj gànnaar ak diggu réew mi foofee nga xam ne sax daanaka ñu ngi ci yaakaar jeexintalu nawet waaye nag ci bëj Saalum mi jëm yenn gox yi Saalum di ngi fi xaarandi ay taw ci guddik tey bi waaye tamit ëllëg ci ngoon jëm nag guddi yi li moo doon xibaar yi mbokk yi nag ñu ngi leen di jox dig daje ba ëllëg ci yeneen xibaaru météo jërë ngeen jëf